وسرت برب العرش ذي الجود والعفي مع المصطفى والله لي مخلد صفي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. barkeb Serigne Touba. jërëjëfati Serigne Saliou Mbacké Serigne Cheikh Beko jaamu Serigne Saliou yàlla na fi yàgg lool tànn ko wér. mbokk julli di mbokki taalibe yi maa ngi nuyu mboolem koo xam ne mi ngi ànd ak ñun jotaay bi ci nuyoob lislaam bii nu sunu borom boole di nuyoo bi gën a tedd yëpp muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di fas yéene ànd ak yéen nag seen émission bii nga xam ni seen site santati.net ñoo leen ko tànnal tànn ñu ci ngir ñu koy ànd ak yéen te lépp di jëm rek ci waxtaane sunu sang bi Serigne Touba Xaadim Rasool waxtaane sunu taalibe sunu diggante ak moom waaye waxtaane nag kennam gi ak wéetam gi ak nii ko sunu borom def te muy lu kenn mënta xam saa su ne ñu ciy jéem a xam ndax lii jut jawaada maa laa yanfadu wa kullu maxlooxin siwaaya yanfadu yàlla kat damaa def noo xam ni duma jeexal ku dul jeex du jeexal nag du luy jeex kon te lu amutub tàmbali amutub yam rek mooy lu dul jeex kon kooku moom la ñuy waxtaani saa su ne mu mel ni émission bi nag tey jii mooy doon bisub tàmbali bi ñu fas yéene wax ni nga xam ni moom lañ ko fas yéene di ànd ak yéen mooy saa yu nu ñëwee ànd ak yéen benn buntu ci Serigne Touba Xaadim Rasool ba waxtu wi nga xam ni moom la ñuy ubbi waxtaan wi kenn ku ci nekk tàbbal ki say contribuer ak say question ñu ànd ko yéen yaatal ko kon mel na ni buntu tey bi du nekk buntu bu ñu yaatal lool waaye dañ koy def muy ab ubbee akub tàmbali di ko tàmbalee nag fi tàmbalee muy al wasila tey ñu tànnal leen buntu wasila xam nga bu nu waxee ne dañuy waxtaane Serigne Touba li mu doon ci ñun mooy sunub sëriñ doon sunu yaakaar yi tey ak ëllëg te yàlla daa waxoon ci alxuraan ni waatul buyuuta min abwaabiha bu ngeen bëggatee tabbi ci bunt yi ni ngeen ci néeg yi ni ngeen di aw ci bunt bi kon mel na ni kii nuy bëgg a waxtaane tànnal ko émission bi di ko ci jaarale muy Serigne Touba sunu wasila bunt bi ni aw mooy kon tàmbalee ci wasila nga xam ne mooy doon sunu waxtaanu tey ndax ñun jaam ñi kat sunu borom subhanahu wa taala moo nu bokk bind ñun ñëpp wàcce ñu ci àddina it nag digal nu ak jaamu wa maa xalaxtul jinna wal insa illa li yaxbudooni jële gim nu jële ci boppam ca cosaan wàcce ñu ci àddina jaamu gi yëpp aw yoon la ñuy tëralal wunu delloo ci moom sunu borom yàllaa nu digal ñun jaam ñi nañu yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullaha wabtaqu ilayhi alwasila wa jahidu fi sabilihi lahallakum tuflihun yéen ñi nga xam ni gëm ngeen ma wasila nag ba ko sunu borom di digal waxut ayyuhan naasu ndax bu noon ayyuhan naasu yéen nit ñi bu boobaa da nga wax ni kon ñi tuubagut mën naa am ñoom lay wax waaye sunu borom yaa ayyuhal lazina amanu la waxal mooy ñi nga xam ni gëm nañu ba nopp ba doon ay jullit ba nopp ñooñee la wut loo wasila ngir nu jàpp ci moom dellusiwaat ci moom sunu borom yegg ci moom yàlla kon wasila mbirum jullit ñi la ñi nga xam ne gëm nañu ba noppi kon l'islam pelis looloo tudd wasila yaa ayyuhal lazina amanu yéen ñi nga xam ne gëm ngeen sunu borom yàlla ne ittaqullaha ragal leen man yàlla wattaqu ilayhi wasila te sàkku ab wasila bu ngeen wéeru ngir yegsiwaat ci man sunu borom mi ngeen jóge woon nga xam ne kon foofu rek li ngay njëkk a dégg caaya bi mooy amul maqaama mu nit mën a am kon ba mën a yegg foofu may na ko mënatuta am wasila loolu mënta am ndax yaa ayyuhal lazina amanu la sunu borom njëkk wax almu'minuuna ñëw muy ñi ko gëm sartu imaan ak neen ko jàngalee yëpp boo ko boolee ba àgg ca ulaayka humul mu'minuuna haqqan ñooy étape bu njëkk bi sunu borom weesu loolu ne ittaqullah xam nga ni almu'minuuna muy jullit ñi ñoo gën ci nit ñi waaye ci biir jullit ñi nag ña ca gën mooy ña amuk ragal yàlla inna akramakum hindallahi atqaakum moo tax yàlla ni allahu waliyul muttaqin ginnaaw ba mu jiitalee allahu waliyul mu'minin léegi ñi ragal yàlla nekkaat beneen groupe ci biir almu'minuuna ñooñee la yàlla seppi ne leen yéen ñii nga xam ne weesu ngeen wala xad karramnaa bani aadama muy nit a gën ci lu ma bind ngeen bokk ci ma tànnaat ci biir nit tànn almu'minuuna ñu gën ci biir nit ñi ngeen bokk ci ndax allahu waliyul mu'minin ci biir almu'minuuna ma tànnaat ñi ci gën muy ñi nga xam ne ñooy almuttaqiin ngeen bokk ci yéen laa wax ni sàkku leen wasila bu leen indiwaat ci man kon maqaama moomu fa ko suñu borom teg digal ñooña ñu wut wasila moo lay xamal ne kon
mëni suta am maqaama mu rëy rëy ba yóbbu la ci nga jàpp ne waroo am wasila kon wasila ñëpp la war. ci biir alxuraan da nga dégg mu naan wattabi sabila man anaaba ilayya thumma ilayya marjihukum fa unabbiukum bima kuntum taamaluun. yéen ñi nga xam ni booba da doon soññee ci ñaari wayjur topp gi leen war a topp rafetal ki seen diggante ak topp seen ndigal ba yegg ci ne nag bu ñu leen digalee loo xam ni xamu leen ko ba dëppoo wut ak ndigalul sunu borom bu neen leen topp. ñaari waajur nag foor gunu foor mu mel ni bu amoon ko jege yàlla danaan ko waaw bu ñu yeggee ci duut ñi leen topp ngir nangam ak nangam bi nga wax ku ñuy topp mu ni boobaa toppal jëmm ji nga xam ne moo lay dellu siwaat ci man muy junj wasila. yaa ayyuhal lazina amanu atiihu llaaha wa atiihu rasuula wa ulil amri minkum fa in tanaashahtum fi shay'in farudduuhu ila llaahi wa rasuuli in kuntum tu'minuuna billaahi wal yawmil aaxir. yéen ñi gëm yàlla digal naa leen ngeen topp ma man yàlla topp yonente bi te topp ñi méngoo seeni mbir foofa ma ngay joxañ wasila. moo tax kon aay yi ñëw ci alxuraan di digle ñu sàkk wasila boo xam ni moo ni may ñu mën a dir si waay sunu borom bari na bon ko doon jukki ci alxuraan dana bari lool. hadiis it noonu la ci dikkee ndax dégg ngeen alayhi salaatu wasalaam bi mu wax ñett julli sax bu nu àndee nanu jiital kenn mu jiite leen ngir xam ni nit mënta ñàkk ku ko jiite ci mbirum yàlla. waaye ginnaaw bi ko alxuraan dëggalee hadiis rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam dëggal ko Sëriñ Tuubaa mii nuy waxtaane Xaadimu Rasuul suñu yaakaar tey ëllëg te bu kenn waxutoon mu wax te mu wax rek mu doy nu sëkk. moom daa wax ni yàlla kat daa wax ni ñu jublu ko wa man tawajjaha ilallaahi tabaaraka wa taala nee na tawajjaha ilayhi kullu xayrin. Sëriñ Tuubaa nee na képp koo xam ni jublu nga yàlla sunu borom subhanahu wa taala mboolem yiw yëpp danañu la jublu. waaye wa man tawajjaha ila xayrillaahi tabaaraka wa taala tawajjaha ilayhi kullu dayrin. Sëriñ Tuubaa nee na képp koo xam ne nag jublu nga la leen lu tut yàlla mboolem lor yëpp danañu la jublu. waaye Seyxul Xadiim daa doon jàngalekat boo xam ne moom rek a mën a jàngale. moom bu la waxee sa bopp day metti du la bàyyi nga dem ak saw njàqare boo tàmbalee jooy dalay woowaat ba nga ñëw mun la naanal comprimé bii moo koy faj. bi mu nee ku jublu yàlla yiw yëpp jublu la ku jublu la neen lu dul yàlla lor yëpp jublu la bu nu bàyyi woon rek ñuy tëñëx tëñëxi bëgg a jublu yàlla te xamu nu nu koy jubloo du sotti. mu daat cay teg ni kaay ma wax leen nag nan la ñuy jubloo yàlla yoon wi ma leen di teg ku ca tegu yaa jublu yàlla ku ca tegu wut nag boo nee jublu nga yàlla yu jubluwoo ko. wan yoon la mu ne wa kayfiyati tawajjuhi ilallahi tabaraka wa taala talabu wasilatu ilayhi yaarifuka ma tafxal wa ma la tafxal fa inna fi imtidaali l awaamiri wajtina bin nawaaxi taqabal ilayka almuwasilaatu ilayhi tabaraka wa taala wa tadabburu ila xayrika alxawaiqul maanixaat wasalaam. Sëriñ Tuubaa nee na melaw jublu yàlla nag mi ngi nii ma leen di wax man mi leen wax ni leen jublu yàlla ci la lépp nekk maa leen di wax ni ñu jubloo yàlla. melaw jublu yàlla nag mooy nga dem wuti wasiila bu mat wasiila muy ab sëriñ nga jébbal ko sa bopp di digluy ndigalam di wattu ay tereem mu lay xamal li nga war a def ak li nga warta def topp googu nga koy topp mu di la joxañ yoon wi nee na ci la lay yeggalee ka sunu borom moo ma bëgg nuy ñëwaat ci moom waaye ci lay doxee sa diggante gi lépp luy gàllankoor kon kooku war nañu nuy jubloo sunu borom. kon képp ku ni jublu na yàlla te amut ab sëriñ bu matub sëriñ mu jox ko boppam bu nee jublu na yàlla it jubluwut yàlla ndax Sëriñ Tuubaa jàngale nu ñuy jubloo yàlla te mooy nii la nu koy defee la wax. mu tëj wax ci daan ni waman maata bi xayri bayxatin maata jaahilan waman maata jaahilan fannaaru awlaa bihi walxayaasu billaahi taala. Sëriñ Tuubaa nee na képp ku dund ba faatu te demoo ki sëriñ bu matub sëriñ nga jaayanteeg moom jox ko sa bopp nee na faatu nga ci ak réer te képp ku faatu ci ak réer ku ne sawara moo gën a yey ki sa jëmm daat cey teg ni yàlla nañ ko sunu borom musal. kon boo jëlee argument yooyu yëpp ma tàmbalee waxtaan wi moo lay xamal ni kon wasila du lu mën a ñàkk te kenn ku ne war nga koo am képp koo xam ne nee nga bëgg nga sunu borom wala sunu borom ay sa yitte ba moom rek nga yitte woo te amoo sëriñ bu matub sëriñ nga jox ko sa bopp di wéy ci ay ndigalam di wattu yi tereem bu boobaa yaa jublu yàlla waaye yàlla moom nangoogul nga jublu ko. kon loolu mooy mandarga yi dëggal ni wasila moom sunu borom a ko digle rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale waaye Sëriñ Tuubaa ni ko leeralal. léegi nag kon ñaareelu tomb bi mooy lan mooy kon lan mooy wasila ak kan mooy wasila. wasila
mooy sëriñ bi nga xam ni mooy sëriñ bu matub sëriñ. wasila nag baatub arab la kerkaraan day firi ci olof kerkaraan boo ko firee ki tubaab mooy tolloog escalier ab yéegukaay mooy ki nga xam ni ci ngay teg sab jéegu ngir wuy gi sunu borom ci wooteem boobu mu woote ci nu dellu si ci moom. kookii nag day doon koo xam ni ku yegg foofee nga bëgg a dem lay doon waaye ku fa mën a yeggale lay doon waaye ku am ndigalul woote ngir yeggale ca lay doon ñett yooyu yëpp faaw mu daje ci moom. mboolem li jafe lépp wasilaat gën a jafe fii ci biir réew mi nag ak lenn ci njàngalem gaañi day mel ni boole nañ ko ci yi gën a yomb fekk ne booba lañ juum ndax mooy li gën a jafe boo seetee ndax rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam moom la ko sunu borom njëkk a def ci kaw suuf koo xam ni wasila la. xam ngeen ni rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam la nu njëkk a jébbalu ci moom ci ndigalul yàlla sunu borom. yàlla bi mu sàkki àdduna la fi tàmbalee yónni ay yónente ñu nekkal ko fi di ko jottalil ay ndigalam ci jaamam yi yónente yàlla aadama moo ci jiitu alayhi salaatu wasalaam ba ci yónente yàlla Iisaa ñu tolloog 312 ci ay yónent waaye ku ci nekk ndawal yàlla nga yaa ngi woote ci ndigalul sunu borom di wax ndigal yi la yàlla jottaliloo muy lu mu digle di jottali yi mu la teraloo muy lu mu tere ku def ndigal ya jariñ ñu ku bàyyi tere ya mucc noonu la daan demee waaye ñoom ñooñee li ñu rëy rëy maqaama déggoo ci taarixul islaam baa nga jàng ci téere yi ku yàlla mës a digle ne nanu jébbalu ci moom kay ni ni jariñoo ci ñoom mooy topp li ñuy digle bàyyi li ñuy tere ku ko def mucc ku ko defu nag doo mucc moo tax alxuraan ni wa ma alayna illa al balaaq wa ma ala rasuli illa al balaaqul mubiin yónnente ne dara waru ko lu dul jottali li ñu koy jottaliloo lanu ko jottali noonu nag lu muy wax la ginnaaw ba ko waxee jeex na bu waxee laneen sax lu bokkutoo ak loolu danga gis yàlla wàcc na ko loolu bu ca wax bàyyi koog man ay yu bari ñëw na diggante Nuuhin nag doomam ja gis nga ko laysa laka min ahlika innahu hamilun xayru saalihin gis nga diggante yonte yàlla Ibrahima ak baayam ba li ko sunu borom wax maa kaana lin nabiyyi an yastaxfiru lil mushrikiina walaw kaanu ulil xurbee min ba'di maa tabayyana lahum yu mel noonu nga xam ni kon li leen jottali rek li leen jottali waaye yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam bi ko sunu borom wàccee la njëkk a digle mooy ki njëkk a digle ñu jébbali ci moom mu def ko wasila ginnaaw bi mu wàccee yor mission ya yónente ya yoroon di woote ci yoonu yàlla di joxe ndigalu sunu borom di fàttali ay tereem it di wax ak bëgg-bëggam biñ demee ba ñi ko wuy si ko ndax nee naa la boo yàlla di wax wasila mi ngi ko digal ci biir jullit ñi waaye diglewu ko ci ñi nga xam ni ñoom la ni woo ci lislaam te duggagunu wasila day beneen mbir ndax yoonu jaamu yàlla ak yoon wi jëm ci yegg ci yàlla day ñaari yoon yu bokkut boo ko waxee nag dana mel ni lu yéeme fekk yéemewut ndax Serigne Touba meraw ñëpp moo ko jàngale Serigne Touba daa wax ni yoon wi ngay aw ngir yegg ca sunu borom daa bokkut ak yoon wi nga xam ne ci ngay aw ngir jaamu sunu borom jaamu gi yàllaa ko digle mu war bépp jaam mu am nu mu ko diglee nu am nu ko war a defee yegg gi ca moom it moo ko diglee waaye da ko wutal yoonu boppam moom it ñu ñaari yoon yu bokkut looloo tax sunu borom tànn jullit ñi ci seen biir ginnaaw bi nu gëmee bay pratiquer l'islam di jëfi ndigale l'islam yi bàyyi tere l'islam yi ba noppi mun leen kaay leen nag waneen ndigale ngi ci biir seen ndigal loolu yi muy jébbalu fas yéene yegg si ci man jébbalu gi ni njëkk a jébbalu ci kaw suuf waa ahlul Udaybiya ñoo ko def mooy saxaaba yi ñoo jébbalu woon ci rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci ndigalul yàlla ca amal Udaybiya te ñooñee kat doon jébbalu fekkoon na ñu doon ay jullit ba àgg ci ulaayika humul mu'minuun haqqan melokaan yëpp ñu dajale ko fekkoon na ñu am cër bu ne ci lislaam te suñu borom tagg leen ndax ñu doon nañ ay shuhadaaw xare lislaam yëpp ànd ak yonente bi gàddaay dem Makka suñu borom tagg leen ci xeetu tagg wu ne ndax dégg nga lil fuqaraa il muhaajiriin allasiina uxrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaquuna fadlan min allahi wa ridwaanan wa yansuruuna allaha wa rasuulahu ulaa'ika hum as-saadiquun booba yàlla ngi leen di tagg wi gën a màgg tërë yi ñoom ñi nga xam ne ñoo toppan yonente bi jóge Màkka gàddaay fekk ko Madina booba am nañ daraja fekk na mu tagg leen ci xeeti xare yi nu ànd ak moom yëpp ñenn ñi faatu ca ñenn ñi sunu borom desal leen ci kaw suuf waaye muy ay maqaama yoo xam ne àggoon nañ ci sunu borom ni leen amatu leen xalim ak bàkkaar wala tahsabanna allaziina qutiluu fii sabiilillaahi amwaatan bal ahyaa'un tagg leen taggin wu ne ñooñee la yàlla njëkk a digal ni leen keroog amal Udaybiya bi ñu jógee Madina te jëm Makka mu ni leen jëbbali leen ci yonente bi alayhi salaatu wa salaam inna allaziina yubaayi'uunaka innamaa yubaayi'uuna allaaha yadullaahi fawqa aydiihim ba aaya ba jeex ñu daal di jébbalu
ginnaaw jébbalu googu it nga xam ne sunu borom defal na leen ci ngërëm te ngërëm loolee mu nettali leen ko ginnaaw jotaay boobee te wax leen ni leen ca laa leen ko defale nag muy laqad radiyallahu anil mu'minina is yubayyi'unaka tahta shajara ila axirihi. ginnaaw booba it at moomee ban demee dugg nu Màkka xam ngeen ni ci taarixul islam ca déwén sa la sunu borom dogal ñu doog a dugg Màkka yàlla digalaat yonente bi ne ko digal naa mboolem jullit ñëpp nañu jébbaluwaat ci yow geneen jébbalu gu yees gu bokkut ak gi leen dugaloon ci lislaam muy tuub. falaa wa rabbika laa yu'minuuna hattaa yuhakkimuuka fiimaa shajara baynahum thumma laa yajidu fi anfusihim harajan mimmaa qadayta wa yusallimu tasliman. gaa yi day luñ mën a wax ak lu mu rëy rek nee leen man yàlla de nangooguma feeg ñëwul ne la jébbal naa la sunu bopp bàyyi na la ak sunu lépp te booba fekkoon na ñu doon ay jullit ñooña la digaloon jébbali kon da nga yëg ni kon yoonu jébbalu jëm ca sunu borom ak yoon wi nga xam ni moo lay boole ci lislaam ngay jaamu yàlla wóoroo wunu nag ndax lépp ci yàlla la jëm waaye day ñaari yoon yàlla rëdd te bokkut yoon wu mu leen aware ndax wu ci nekk ak sart yi boppam ak ni ma ko defee ñooñi ci la sunu borom digale ñëpp ñu jébbalu ba ci góor ña ak jigéen ña yaa ayyuhan nabiyyu izaa jaakal mu'minaatu yubaayi'naka alaa an laa yushrikna billahi shay'an wala yashriqna wala yasniina wala yaqtulna awlaadahunna ila axirihi. rasulillahi moom moo tax kon moo njëkk doon wasila ci kaw suuf moo tax Sëriñ Tuubaa ne ko yaasal jamila yaasal fadila waaye antal wasila li sil xadaa yi dégg nga moo tax mu ne ko li rabbi wa baabullahi lam yàkku mutaja waaye ginnaaw rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw suuf xeetu maqaama mu ne nit amaat na ko fi daraja ju ne it feeñaat na fi waaye keneen ku yàlla joxañaat ne kii def naa ko wasila muy ki dox sama diggante gi yéen ku jàpp ci moom agsi ci man diggaatu leen ku wootewaat woowu maqaama ba ni Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul mii nga xam ni mooy borom émission bi feeñe ndax dama laa wax ne la kat ñi fi awoon bu leen xeeb ay boromi góor yàlla yaa ay góor yàlla ngi ci ay boromi cëri yàlla ngi ci amaana sax ñu yegg ci yàlla seen borom a ngi ci waaye liy def ab jaam wasila daa bukk ak yooyu ndax liy def jëmm wasila mooy yegg ci yàlla ba noppi boole koog mën a yeggale ci yàlla ndax nit dana yegg ci yàlla te du mën a yeggale ndax maj sóob am na ci tasawuf kon sànni ci yëfee te xamut yoon wi waaye ki yegg ci yàlla ba noppi boole koog mën a yeggale ci yàlla loolu li muy rëy defu la wasila da nga ciy booleeg am ndigalul yeggale jaam ñi ci yàlla loolu la rasulullah sallallahu alayhi wasallam amoon moo tax ginnaaw rasulullah ba ni Sëriñ Tuubaa di feeñe déggaatu leen ko woote maqaam moomu ndax loolu dafa yëmbut ba ni Sëriñ Tuubaa ñëwee Xaadim Rasul woote waat maqaam moom ginnaaw bi mu biralee ni moo yegg biral ni moo mën a yeggale da caa teg ni amarani rabbi bi an usariha bi annani himman wa mafsahun wa malasun fa man araada al xayra fii kilti daari ni fal yalus bii daa wax ni sunu borom moo ma digal ni ma naa leen wax yéen mbindeefam yi ne leen képp koo xam ni bëgg ngaa mucc man mii maay mucc waay bi képp koo xam ne bëgg ngaa aaro man mii la ñuy aaroo waaye képp koo xam ni bëgg ngaa wéeru man mii maay wéeruwaay bi maay wasila bi mu doxale sa seen diggante ak moom ku bëgg a ñëw ci man ngay aw axtaani yàllaahu baabahu wala yamur bil baabi ila bi masiati man mii la jox buntam ba kenn du dem te sóobu ma man rek maa dox seen diggante ak moom woote boobu nag daa am ndigalul woo jaam ñi ci yàlla doonaat wasila ci diggante jaam ñi ak seen borom mën leen a yeggale ci yàlla ndax Sëriñ Tuubaa nee na képp kuy nangu ruug jaam te amoo ci ndigalul suñu borom ëllëg yowmal xiyaam golo moo lay tane ci yàlla loolu ma nga ca Masaalikul Jinaan moo tax wasila moomu Sëriñ Tuubaa ko fi woote waat doon ko ci digganteem ak jaam ñi di jël jaam ñi di leen yeggale ci sunu borom moo tax mu sos yoonu murit muy yoon woo xam ni yoonu yeggale ci yàlla rek la donte waroo wut ak lislaam ndax njàngaleem lislaam lépp mi ngi ci biir yoonu murit ndax yegg ci yàlla muy yoon woowu yi tamit ci biir lislaam la nekk ndax andil naa la ko ni mu nekk ci lislaam moo tax mu sos ko ci ñetti baatam yooyu minallaahi ilallaahi ayna muridullaahi damaa jóge ci yàlla di dellu ci yàlla di yóbboo ci yàlla wasila boobu nag Sëriñ Tuubaa doon ko Sëriñ Tuubaa yàlla na ko indil kon ngir lan mu doon sunu bunt ci moom ngir ñu jaar ci moom yegg si ci moom looloo tax mu yilif jaam ñépp simaamul wara xasiri laddallaahi fi yaddi wa maa rumtuhu min malikin qaarabil ani wasila boobu nag mooy borom émission bii nga xam ne moom la ñu war a waxtaane nga xam ne tey dañoo ñëwoon ngir ubbil leen émission bi ngir ñu xam ni kii nu war a waxtaane li tax ñu di ko waxtaane ba beral ko émission bi ku ko def ku ci nekk dak ci mbégum sunu borom ndax sunu borom moom rek la bëgg ñu di ko waxtaane ndax ku ko xam ku ne daal di xam li tax li dox diggante jaam ñi ak yàlla da nga ko xam ndax Sëriñ Tuubaa rek la yàlla wàcce ci kaw suuf def ko muy aaruwaay mbindeef yi di muccuwaay mbindeef yi di jëriñukaay mbindeef yi waaye di yoone mbindeef yi jëm ci seen borom loolu yi nag moo war a doon émission bi nga xam ni saa su ne danañ ci indi ab buntu di jàngale loolu moo tax tey dañoo ñëwoon ngi defal leen rek ouverture bi ubbil leen ko waxtaanee leen ko ma tàmbalee woon ko nag ci sunu wasila boobu di sunub sëriñ di sëriñub ñëpp moo tax ma indi woon batte wasila ngir tijjee ko rek
ngir ngeen xam ni kon rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo ko njëkk doon ci kaw suuf waaye ginnaaw bi ñu ko doonee Serigne Touba rek ko doonaat woote ko nii mu ko wootee sos ci yoonu murid koo kii nag lanu tànnal émission bii fas yéene di ko waxtaane ndax moom kat dañu woon yàlla sa alxuraan ji damay bégloo fu nu ko jànge mu bég yàlla ni ko wax nga dëgg de sama téere bi fu nu ko jàngee nga bég waaye man maa ngi lay yëgali du ma ni la sa xasaayit damay bégloo dama ni sa lépp damay bégloo yow moom lu mu tudd ci yow ma bég yow sama téere bee dee bégloo man sa lépp ayaatu rabbi kalkali tasurru wa maliki kulli yati yasurru koo kii nga xam ne loo tudd ci moom yàlla bég mooy borom émission bii nu fas yéene ànd ak yéen bi saa yu bis bi ñëwee ci waxtu wi te dinañ ko gën a yaatal waaye tey dañ ko doon ubbi rek waaye noo ngi ñaanalaat nag sunu sang bi Cheikh Béthio jaamu Serigne Saliou yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér nuy sàkku nag mbooloo mi di ko ànd ak noonu ndax fas nañ yéene bunti xam-xam yu yes peq di ci feeñ ci ndimbalul Serigne Touba Serigne Saliou ñoo ngi ñaan jaamam bi yàlla na fi yàgg te ànd ko wér. lay jaajëfal bu baax waaye seen soog yi laaj nga laaj ba am solo ñu ngi bëgg lool ci sa woote ak question ba am solo bi nga xam ne laaj nga ko muy maanaam wasila moom nga xam ne Serigne Touba ko doon jamono jii nu toll nga xam ne ci bëti saahir gisatuñu Serigne Touba yan màndargal la nu mën a am ci xam kuy wasila ba mën cee jariñ ndax moom day topp ko rek kay njariñ Serigne Touba nag Xaadimu Rasuul moom dadul ko fiy jóg ndax du koy faatu da koo wax kafaaniyal baaxil mamaata sarmada wa bi baqaa'i yasuru ahmada basharanil baaxi bi anni baaxi waqaadali mawaaxiba shubaaxi yàlla mi fiy sax daal mooy ki ma fi saxal man Serigne Touba sama lépp day dund wax wa kulliyati yuhyi sama lépp day dund ba faaw du fi jóg waaye mbirum saahir nag xam nga nekkul ku nuy teg bët nii waaye moom Serigne Touba nag danoo junjoon boppam joxoñ ñu ko ginnaaw ba mu leerale leen du fi jóg te kim nu joxoñ noonu muy boppam di Serigne Saliou daa waxoon ni wahab li al ilma saxiixa wal xamal as-saaliha allati yukammilu amal ni ngeen xam ni kat yàlla maa ngi koy ñaan xam-xamam bu wér bi ak jëfam ju sell ji nga xam ni bu ñëwee rek mooy indiwaale jëmmam jooji di Serigne Saliou nga xam ne mooy mottali sama liggéey ndax Serigne Saliou mooy Serigne Touba Xaadimu Rasuul di lu ñëpp xam Serigne Touba wax ko leen xaaratil ujur wal masaalihu bi tey wala ges bu inni saalihu kon Serigne Saliou moom yi doonu jëmm joo xam ni daa dikk di sof ci liggéeyam Serigne Touba day Serigne Touba ci yëmmi boppam di yeesalaat ab liggéeyam ca nam ko soobe ngir dani woon sama tey june dagaaj kaa sama démb Serigne Saliou moom nag doon Serigne Touba du fi jug te dama laa waxoon ne la mandargam wasila ñett la mooy ki koy doon day yegg ci yàlla waaye day mën a yeggale ci yàlla waaye day am ndigalul yeggale ci yàlla nga xam ne boo dee xool sa xel mën naa dem ci ndax maqaama lay doon mu nit di dem ba yegg ca déedéet du demee noonu waaye kii doon wasila ki nu sunu borom di wàcceel la ndax sëriñ ñeenti xaaj la asaalikul mujarrad asaalikul majsub al majsub saalik asaaliku al mutadarik bu suluk ni ko tasawuf di jàngalee saalikul mujarrad mooy ku jàng téere yi ba jeexal ko kooku sëriñ bi jàngale la kum jàngal li mu jàngoon boo xamee li mu xamoon wuti téere ya ma amoon toog sa kër kenn di jébbalu ci kooku ku ñaareel ki mooy al majsub saalik ki yegg ci yàlla waaye awut ci yoon wi kooku yegg na waaye mënta yóbboo kenn di jébbalu ci moom ku ñetteel ki mooy ki nga xam ne yegg na aw na ci yoon wi naam manis naa jàpp ci moom ndax mën naa yóbboo waaye lim ci amul ndigal moo ko defut wasila ku ñeenteel ki nag mooy ki nga xam ni yegg na mën naa yeggale am na ndigalu yeggale te melakaan yu mu doon du ko wàccaale jamono doonul lu màgg ba yegg ca li Sëriñ Tuubaa di junj naan yaa xëyra mbaaxi maxa junaahi maxal misaahi waxta sa bàyyi li ma doon ke sama waxtu ndaw laa ko doon mooy dama ko gën a waare jamono moom la si Musaa Ka naan ko maqaamaata junóo di yoog mbóoti tay foor ki sag raw ko xalaat koon te tax ci laa foor waaye Sëriñ Saaliwu Xaadimal Mustafaa dafa joxoñ jëmm joo xam ni moom wóor na ma ni moom wasiila la ndax Sëriñ Saaliwu ko def ndax Sëriñ Saaliwu daa am ñu mu tërbiya ba gërëm leen di leen wàcce ñuy waa kër Sëriñ Béthio yi maa ngi koy ñaanal mu yàgg fi te wér bi mu leen di wàcce ci kanamu Seex bi da leen wax ni leen joggi naa ci pëstee fa moom Sëriñ Béthio mii defal leen ngërëmul yàlla sunu borom ñaareel bi mën leen bu ngeen delloo foofu ngeen jóge woon li ngeen yéene woon ci man di ngeen ko mottalee ci moom waaye def naa ko muy sama wasila def naa ko muy wasila seen diggante ak man
def naa ko muy wasila ki seen diggante ak man baatu wasila la Serigne Saliou jëfandikoo joxañ Serigne Béthio daal ni def naa ko muy wasila bi dox seen diggante ak man te Serigne Béthio xam nga Serigne Saliou dañ ni ko yaay man may yow jàpp ci yow mooy dëgg-dëgg jàpp ci man di su ko tàqalee teg loola ndax Serigne Saliou ko ni def te moo ko wax te Serigne Saliou mi doon li mu doon xam nga ne li mu doon nee naa la nikkul lu ko dab waaye lu cosaanoo la ci moom la mu doon ko naka jekk def ko ni mu ko def ba noppi digal ko ni ko demal nangu njëbbal li ndigal laa ngoog digal naa la fu waay jébbalooti ci yow nanga ko nangul ndigal laa ngoog kon kooku am na ndigal moom ci nangu njëbbal yi ndax ki nga xam ni moo doon wasila muy Serigne Touba moo ko def kon kooku moom wóor na ma ni wasila la ku jàpp ci moom jàpp nga ci wasila te li Serigne Touba digg woon ci wasila lépp da nga ko amee ca jàpp googee nga ko jàpp soo dëggalee jàpp ga kooki moom mën naa laa tontu ko ni suñ sogi ne moom wasila la képp koo xam ni nag nii Serigne Touba defee ak moom Serigne Touba defee ne ko yow wala neexee nga taxaw ni wasila laa waaye man Saliou Samb day damaa xamut nag koo xam ni jamono jii may waxee ak yéen Serigne Touba defee naa ak moom nu mel ni nii Serigne Saliou defee ak Cheikh bi ne ko def naa la nga doon wasila bi dox diggante taalibe yi ak man muy benn ñaareel ba mu ne ko digal naa la fu waaye jébbalooti ci yow na nga ko nangu ndigal laa ngoog tegaat ca ni ko jàpp ci yow nag muy digg jàpp ci man ku jàpp ci yow ci man mii la jàpp te ci digg man la jàpp tegalaa ko ci ne ko te ku jàpp ci yow nag dana ma noppal tey jii ak ëllëg gënu jëm te dana def lu ma neex yow yii Serigne Touba wax ak moom nag di Serigne Saliou mooy waral moom wasila bu mat wasila la ku ko jàpp lépp lu wasila di jariñ da nga ko jariñoo te jàpp nga ko jàpp te da nga yegg ci sa borom kon loolu laa la ciy tontu moom ñaan mu yàgg fi loolu daan na ko jëf. kon mbokk jullit yi mbokk taalibe yi fii la ñuy tàggatoo ak yéen ci suñ premier numéro bii nu amoon ak yéen ci émission bii nu tudde bindub Serigne Saliou Samb maanaam bind bi nga xam ni Serigne Saliou Samb seen mbokkum taalibe dana ko ànd ak yéen ci Serigne Touba gaaw bu jot bu 21h jotee ba waxtu wi ñu leen di joxaat kon dig daje gaaw bii nu jëm bu 9h jotee muy 21h ci guddi ba waxtu wi chaque samedi danañ ko ànd ak yéen kon tey bind bi leen andiloon mooy al wasila muy wasila incha allahu ñu ngi leen joxaat rendez-vous ci beneen bind ci Serigne Touba Khadim Rassoul gaaw bii nu jëm di jéggalu ñëpp di baalu ñëpp ak lu ci jub Serigne bi waaye lu ci dëng ñun ñi rek la ak sunu matadi ak sunu gàtt xam-xam. xadamta bi taqdimin al ya rasulana salula ya nasir al haqq bil haqq xadan salayatin laka allah xad nafat bi xayri siwa man xaaram di min al xalqi